واستحقت يونا أيضا بتي قول الشاهي وحي كتبة الأديبي تي بروم خم أدب ni afaada amna ba jariñoona ba xarxatoona minal xaliyaa ci xeeti kawe yi ci mbir yu kawe yi kunuusan ay koom la wannaxaa doonte naka ñoom sawaamitu maalin way noppi alal lañu alal ju noppi mooy lu mel ni wurus sa xaalis nga xam ne mënta wax daa am alal ju mën a wax mel ni ak juruguy yëkkati kàddu jur dana di yëkkati kàddu niki xarab doy na gëleem wurus sa xaalis nag moom daañu ko wax almaalu assaamitu ndax bokkut ci li am kàddu maadara du xam ay na tujxalu ana fan lañ leen di def fa hal lil qaridi ndax ñeel na way wa alqabdi way ajina tax aw man wala ka nga xam ne yazuuxuhu dana ko tëgg ba xoolee ci diwaan ba mu def aw man wala ka nga xam ne yaxuukuhu dana ko ràbb xalaa ahadin ci kenn illaa xalayka ndare mu nekk ci yow almuhawwalu sukkandiku ga illaa xalayhi nag mu nekk fii ci yax bi mu ne sëñ bi kon lépp luy xeetu alal moom du ca nangoo téye dara lépp lay tasaare ngir yàlla joxe ko mu dem waaye nag lépp lu baax moom lu ñuy sante nit digganteem ak boroomam lu mu ci am xeeb ko téye ko bu baax tey taxaw temm ci di ko dolli mu jëm kaw ndegam nag alal moom tegu ko fenn moom sëriñ bi tax na ña daa way te sàkku alal mu leen di jox ba mujj way ci boppam doon lu am daraja ku mën a way rek daal di boole am daraja am alal ndax suñ bi moom barabam lu ne am na fa ci xeetu alal te ku ñëw rek mu jox la ko ba nga giijal rawante na nag ñi daa andi seeni wayu rafet fekk boobu sax way daa mel lu lamboon boo taxawee di way kenn la jox dara waaye sëñ bi moom mel ne kon mu yëkkatiwaat way ba ñu bari delluwaat di ko def ca dëgg-dëgg nee na moo yeyoo li waa ji waxoon ne waayam jamuy tagg la mu dajale ci ay jóori ndama ki teraanga yoo xam ne du alal bu fekkoon ne alal la woon di ki wuru sa xaalis du am fu mu ko def mooy bari waaye bu dee ëpp ba du am fu mu xaj du am fu mu ko def mu teg ci ne ki muy tagg day ku mën a way tey wax ay way ngir bëgg dara rek moom mi la yaakaar du jógee ci moom rek lay jëm si du jëm feneen wa qawluhu ak waxam ja aydan ba tey axla xadaara shi'ri gën jaa seeri xii ji way inna muhuraha naka seeni can xawaalin way seer lañu xindal kiraami fooy tedd ña ida raxus na ndéem yomb nañu ñàkk nañu solo fa ñenn ña yoo gisul la ko jiitu waaye daa mel ne way ci boppam la nuróoleeg ay njegemaar
ay jongoma yu taaroo taaru yoo xam ne seenu can wuruta yomb ku leen seenu can dafa war a jafe lool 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 mu ne nag su ñenn ñi demee bay woyefal xeeti way yu demee noonu ñu baax ñoom te tekki daañu fullaal xeeti way yu mel noonu te dina leen jaral lu nekk ku indi way yu mel noonu tam ñu jox la lu la luum loo defe woon ne mënoo ko am ci way mu ne bayit woowu sëñ bi gën a yeyoo mooy ni muy jëfalanteeg waykat yi ci yooyu jamono day mel ne kii sëñ bi ko taxoon di wax ndax moom su ñenn ñi woyofalee way ak ñuy wayit bindikkee fi moom rek fekk mu fonk way lool fonk it ñi nga xam ne ñooy way wa qawluhu ak waxam ba ila salimil axlaaqi jëm ci aji mucc ay jikko min kulli aibin ci jépp aji ayubal wa laysa lahu te dee di ko ñeel maalul alal saalimun judi aji mucc alal joodi ca tab ga jadirun aji yeyoo la bi an laa yusbiha ci mu bañ a xëy almaalu alal xindahu fa moom jadiran di aji yeyoo bi an yebb xaaj ci mu des wa fil ardi te nekk na ci suuf si waarimun aji leb aji gàddu bor mu ne itam lii ka ko waxoon sëñ bi la ko waroon wax sëñ bee ko yeyoo dane woon waayam ji muy tagg moom waxkat bi dafa mucc ci lépp luy xeetu sikk lépp lu ko mën a ayubal waaye alalam moom mënta mucc ndax faaw da koy joxe rek mu ne sax dafa baax a baax ba nga xam ne mënta seetaan am ku gàddu bor war a fay bor ba te moom mu yor alal bañ ko koy jox moom daal gis ku loru ci alal ji mel ne ku amee bor ci kaw suuf war a fay bor ba moom mu yor alal téye ko bañ ko koy jox loolu mënta am mel ne jombale na ko boppam wa qawluhu ak waxam ba aydan ba tey laa yaxsibu di jort al iqlaala ñàkk alal xudman mu di ak ñàkk ba li fi nekk yadaa day gis ne ànnal muqilla naka aji néewle ja ba aji ñàkk ja minal muruati ci mbañum rus moo di mun moo di aji ñàkk ba tey nee na wax ji sëñ bee ko yeyoo kooko dane woon waayam ji muy tagg jàppul ne ñàkk alal ak ñàkk la daa jàpp ne ñàkk kay mooy ñàkk bañum rus maanaam ñàkk am jikko yu tedd yi ñàkk am ak mbaax moo di ñàkk waaye ñàkk alal moom du ñàkk talqaahu da nga taseeg moom in taraqa ndeem rañaan na azamaanu jamono ji bi maxramin ci lu ñu war a fay sharihan muy aji fuqale ilayhi jëm ci moom ka anna maa huwa daanaka moom maxnamun ak màng la mu ne lii lu yéeme la ki muy tagg bu amee lu ñu war a taxaw temm ci faj ko ci alal day daw di ko jëkkante mel ni dañ ne li alal la joo xam ne ku ci jëkk yaa ko moom ñëpp di ko li ñu wax naa daamoo daam ku ci jëkk yaa moom daal waa ji muy tagg moom bu déggee lu ñu war a faj ci alal di daal daw rek di ko njëkkante parce que yéene faj du bàyyi keneen di ko ca jiitu di ko faj moom moo koy faj mu ne ba tey wax jooju sëñ bi ci gën a yeey wa qawluhu aydan lahu ñeel na ko kulla yawmin ci bépp bis chamlu majdin
mbolom tedd nga mujjam mahun mudi muñ dajale wa shamlu nadan ak mbolom ak may wala nga ak tab mushattat gudi guñ tekkale mushattatin baynal ufaat ci digënté way xaaraan ña yalum dana defaraat nawaluhu mayam ga ba dana defar rek nawaluhu mayam ga ikhtilalal mu'tafina yaquk way xaaraan ña idama mulimmatu zamani ndem xew-xewi jamono ji alamat wàcc nañu da am ko waxoon ne kii muy tagg lépp lu baax luy ndam ak teraanga moom da koy dajale te lum ci am rek xeeb ko waaye nag alalam moom da koy tasaare jox ko ña nga xam ne ñoo ci loru ba ñëw di ko xaaraan ñu ñëw di xaaraan buntu bu ñu bëgg a sakk te mu tëleen mu leen koy sakkal mel rek mooy faj seen aajo rawante na jamono yoo xam ne dafa naqari ba ay mbir xew yoo xam ne neexuta dékku yooyu jamono buntu bu ñu mënta sakk moom mi moo leen koy sakkal mu ne nag ba tey wax ju mel nii sëñ bee ko yeyoo wa qawluhu aydan yasuddu dana dëddu ani dunya walis àdduna ida xanna ndeem gaar na su uddudun càng walaw barasat ak doonte feeñe woon na moom àdduna fi ziyi xadraa ci koddaayal ab xiit naaxidin kuy aji yëkkati ku ay ween daa am ko waxoon ne ki muy tagg du faale àdduna moom lu mu rëy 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 ci xoolu bët tegu ko fenn bëtam jéggi na àdduna ak ab taaram ak nu mën di mel jëm ca yàlla la yàlla gërëm ba tey mu ne wax jooju sëñ bee ko gën a yeyoo kañu ko waxoon wa qawlal aaxar ak waxi ka ca des ne wa taqusuhu dana ko jàpp hindan nadaa fa tab ga ar yaxiyatun ak cembarte cawarteeg cembarte kamaxtasa ni kiy jaayoo alfananu bàngaas ba a ratt bu bay eju tooy taxtal baarihi ci ron ngelawal mbooye lu tàng la wa maanal baarihi arriixu alxaaratu fi sayf da am ku doon tagg waayam ne bu dee joxe da ngay séen mu sawar ca lool njaxlaf lool ànd ak cembarte lool ni nga xam ne rek moom la bànqaas ci garab yi di jaayoo ko yëngatu su ngelaw lu mel noonu uppee ba dal ci kaw bànqaas ya wa innama kaana naka nekk na hada cheikhu bi li sëriñ xafidahullah yahabu di maye aljawaisa mayya aljasimaati ya di way rëy li shuhara yi ñeel waykat ya wa yubajjiluhum tam leen di màggal li taxalluqihi ngir jikkoom nga ngir jikkowoom nga waa ngir lam jikkoo rek bi axlaaqi ahlil fadli ci jikkooy ñooñ nganeel wal ximami ak yitte ya alaaliyati aji yëkkatiku min al ashraafi ci way tedd ña wal umaraay ak buur ya walillahi kawtéefu yàlla darul xaayili jooxuk aji wax ja ku nekkal mutaxalliqan di aji jikkowoo bi makaarimil axlaaqi ci tedd ngay jikko ya li yafooxa ngir na bonni xetru tanaika gëttug saw tagg alxatiru gëtt kay aji bonni ashadi kay aji bonni ba tey wan fa na nga jëriñ sadiqaka sa xarit in arat boo bëggee sadaaxatan xaritoo wad fa da nga jiñ
xadduwaka sab noon billati ci anam ga nga xam ne fa bëgg wax idfa billati hiya ahsan fa ida allazi wa tax mu teg ci fa ida allazi muy daaneel wey wi day juñ ci alquran wala tastawil xasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa ida allazi baynaka wa baynahu xadaawatun ka annahu waliyun xamim mu ne sëñ bi day lim daan joxe ci xeeti may yu rëy rëy te di ko jox waykat yi di leen fonk du ngir bëgg aw tagg la ngir bëgg daraje àdduna dafa roy ci ñu baax ñi nga xam ne dañ daan def lu mel noonu tàmbalee ci yonante ba ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo topp ci gannaaw yonante bi moo tax léegi muy bëgg daanele wax ji sax wooy bëtee xat wi ca suuf mu naa laali talabil jaahi wa rifxatil maqaam da ci leeral ne sëñ bi lim daan jox waykat yi du bëgg aw tagg bëgg a xeetalee ak def ngir yàlla rek ak roy ci yonante bi ñu toppoon ci yonante bi rek tax mu daan ko def mu ne nag am na ko wax lu yéeme ne fexeel ba amee jikko yu tedd yee tedd ndax yonante bi nee na dañ ko yónni ngir mu mottali makaarimul axlaaq jikko yu tedd yi kon nag fexeel ba amee jikko yu tedd yooyu te tabe ca la bokk ndax lu mel noonu rekk am solo koo xam ne sa xarita te nga mën koo jariñ mën koo dimbali bul xeeb dara ci lam koy xeetalee ko dimbalee koo xam ne sab noonu la it bul fayanteeg moom noonoon tega da ngay jëflanteeg moom ci njekk mooy bu la wanee lu ñaaw nga wan ko lu rafet kon day mujj nga doonoon sab noon wëlbatiku di sab xarit loolu nag yombut moo tax bi ko alxuraan digle itam teg na ca wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xazin azim wali ajlil iqtidaa yi ak ngir roy bi rasulillah ci yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fa innahu naka moom aata joxoon na ashuhara awaykat ya min zalika bokk na ci loolee burdatuhu mbubbam ma allati ma nga xam ne aata joxoon na ko kaabu ibna zuhayrin may doomi zuhayru washtaraha te jëndaat ko min indihi fa moom muhaawiyatu bi salaasati alaafi dirhamin ci ñetti junniy dërëm wa ma zaala te dañu doon xulafaawu ya yatawaarasuunaha di donnante mbub moomee wa yalbasuunaha teñ koy sol ayyaamal a'yaadi ca bisi feet ya wal jumahi ak bisi ajjuma yi li tabaruki ngir barkeeloo bi haa ca mbub moomee lim ne woon sëñ bi jox gi muy jox waykat yi alalam da ci ra yonante bi moom la lu bëgg a jox ay tegtal mu ne la yonante bi day kax bu moom nga xam ne ma way baanat suhaadu te baanat suhaadu siiw na lool ba waxee xasida googu yonante bi da koy jox mbubbam fa saasa kax bu fonk mbubb ma lool li wax nag moom mi taalif ne gannaaw ba kax bu daa jaay mbubb ma Muhaawiya ci ñetti junniy dërëm dañ ne li gën a wóor mooy ba Muhaawiya bëggee kax bu jaay ko mbubb mi kax bu dane ko xalaatuma ko mbubb mi yonante bi xalaatuma bàyyi saa bopp di ko jox kenn daal di koy téye noonee ba nam faatoo nag ay doom ya ko donn ñoo jaay Muhaawiya mbubb moomee ci 20 junniy dërëm ba ko Muhaawiya jëndee noonee nag da ko daan sol ci
dee julli ajjuma ak bu dee bisu xiit gannaaw ba nag far xulafaaw yi di ko donnante ku nekk xalifa rek boo àggee ci bisub xiit ba bisub ajjuma daal di koy sol dañu ne mbubb mi naka Kaabu wax xasida googu rek yonent bi da koo daldi summee ci boppam daldi ko koy jox kon nag mbubbum barkeelu mu ñàkk moroom la woon moom li wax ci suuf naa lamma anshada qasidatahu laamiyata kasaahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam burdatan kaanat alayhi فلما كان زمن محاوية أرسل إلى كعب أن بأنا بردة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما كنت لأوتر بثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم أحدا فلما مات كعب اشتراها معاوية من أولاده ب20,000 درهم وظل الخلفاء من بعده يتوارثونها. قال إدييج الكمليلي رحمه الله في محاسن الشعر كي رفت وي موي باخ وي وشاح سيون فضل الشعر غنيل الوي في الكلام تي واخ من ذاك بokna ci lolé قول أفضل الأنام وحي غنجي منديف إن من الشعر لحكمة إن من الشعر نك بokna ci way amna ci way la hikmatan wax bu am njariñ lu mag mag waqad a'ta joxon na it li ka'bi ñil ka'bu burdatan bubbu fi ma ci la nga xamne intaqada teewal nako da melni fi man taqad ci jublu na yonent bi sumé mbub mo fa saasé saasa jox ko ka'bu ñu ko dégg won légui waye na mays na xolaat fañ andi bay yoy ba xam mu fa saraye fi man taqad mu ne way mom bu jëmee ci lu baax ñu daldi koy tagg boole ko ci wax yi am ngëneel ba yonent bi sax ne woon inna min ash-shi'ri la hikma ne way day am na ci loo xam ne am na njariñ lool hikma bi yàlla tagg ci alquran ne wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khayran kathiran yonent bi ne way nag am na xeetu hikma boobu mooy lépp way amu ko waaye mën na caa am te dana ca faral di am waxee la waxees na ne innahu naka moom a'taahu joxoon na ko mi ata naaqatin téeméeri naaga wa dalil tegtal ba ala dalika ci loolee qawlul ahwas yasta'tifu di yërëmtalu ak liwaayu Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu lamma waqafa ba mu taxawee xan i'taa ash-shu'ara walis jox waykat ya ne ko wa xabla ko ci sa jëkk ma axtaa joxe woon na daa mel ni maa moomu ci ma axtaa ndolleen la xunaydata téeméeri gëléem jillatan yi aji rëy xaala shi'ri ci way kaaban kaabu min sadisin ci gëléem gu tàbbi atum juróom-ñetteel wa ba zilin akut madd muy gëléem gu tàbbi ci atum juróom-ñeenteel rasulul ilahi yonante buur bi al mustadaa'u kadi kuñ leerloo bi nuurihi ca leeram nga alayhi yàlla na doole nekk ci moom salaamun jàmm bi duha ci yoor yoor wal asaili ak ngoon ya di njëkkoon wax ne kaabu ba waxee xasida gu yonante bi bub moome la ko jox mu ne am na ñu ne da koo jox téeméeri gëléem ña wax ne téeméeri gëléem la ko jox dañoo tegtaloo la Ahwas waxoon Umar ibn Abdul Aziz ca ba muy sàkku ci moom mu may ko alal ca Umar moom nekkan ku maandoo maan nanguwut a def la xalifa yi daan def Ahwas ne ko nag loolu day waroo koo bañ
ndax yonante bi ci bopp mooy royteef ñëpp te joxoon na Kaabu téeméeri gëléem ca ba Kaabu waxee xasida googee kon nag ku mel ne man bu ñëwee di waykat bi yëkkati alal jox ko boo ko defee da ngaa def li mu wax roy ca royukaay ba waaye jàddoo yoon loolu la ko lu mu teg nag laali talabil jaahi du ngir sàkku daraja wari fatil maqaami ak ngir yëkkatiku maqaama moom laa doon junj léegi naa la daa yéex a dikk waaye mu nga sës ca lam ne woon lam yokkut Sëriñ Tuubaa la muy jox waykat yi ci alal ju bare bari roy ci yonante bi rek a tax mu doon ko def ak bëgg a xeetli ku loru waaye def ko woon ngir bëgg daraja mbaa taggoñ koy tagg rek neex ko wat dalilu tegtal ba ala dalika ci loolu mooy annahu naka sëriñ bi yabdulu dana jox almaala alal li man ñeel képp koo xam ne jaahu dikkal na ko ni man di koo xam ne laa yarfaahu du yëkkati qadra ahadin darajay kenn dikruhu tuddam ko lahoo ñeel ko bil jamili ci aji rafet wala yaxfiduhu te du ko suufeel dammuhu ŋàññam nga li mu ne woon sëñ bi ñi muy jox alal yàlla rek tax la ne la cay tegtal mooy ka muy jox alal ja ku mu tagg du tax tagg wa yëkkati la dara ku mu ŋàññ it du tax ŋàññ wa suufeel la ci genn wet sëriñ bi ndagam ku mel nii da koy jox muy koo xam ne ku mu tagg du njëg ne kenn tagg na ko ku mu ŋàññ du njëg ne kenn ŋàññ na ko tam di ko jox rek tegtal ci ne sëñ bi yàlla rek a tax muy joxe wat dalil tegtal ba xalaa dalika ci loolu aydan ba tey ann hada cheikha naka bi le sëriñ xafidahullah xaakimun aji àtte la li duniyaa ñeel mboolem àdduna bi xukmin najaasati ci àtteb sobe wan najaasatu te sobe laa yarfaxu du yëkkati maqaama ahadin maqaamat kenn i'taa'uha joxeem nga daruratan ci lu fisa fis wa alaamatu xukmihi màndargam àtteem nga laxaa ñeel àdduna bi najaasati ci ak sobewu muy annahu naka moom maar awu gisu ko ahadun kenn xattu mukk massa muy laal fiddatan xaalis wala dahaban tu caageen wurus bi yeddihi ak loxoom wala yaqbalu te du nangu shay'an dara min huma ci ñoom ñaar yabitu muy fanaan maahu ànd ak moom fii baytin ci ab néeg li ngay dollee tegtaloo ne sëriñ bi alali àdduna ji mu jox yàlla rek a tax mu jëmi àdduna ci boppam sëriñ bi daa jàpp ne lépp sobe la te sobe moom joxe ko du tax nga war a am jenn daraja yow mi ko joxe li ngay xamal ne itam daa jàppe àdduna ak li ci biirum lépp muy sobe lu may tudd yàlla ak lu dellu ci tudd yàlla dama koy xamal mooy daawul nangoo laal xaalis ak loxoom daawul nangoo laal wurus ak loxoom daawul nangu itam dara ci wurus ak xaalis fanaan ak moom ci benn nekk du nangu ne ba muy fanaan dara xaalis ba dara wurus fanaan fa ak moom wa sami'tu dégg naa ne annahu naka moom kaana nekkoon na yusalli di julli laylatan ci ak guddi fil masjid ci jàkka ja wa ataata dikk ba'dahu ci gannaawam muridun ab taalibe bi naxwi salaasi mi'ati uqiyatin ci lu tolloog ñetti téeméeri uqiya minal fiddati ci xaalis wala merate gisutoon ahadan kenn fil bayti ci néeba fa wadaha te mu teg ñetti téeméeri fii ci néeba wa dahaba te mu dem fa lamma ataa ba mu dikkee moom sëriñ bi minal masjidi bàyyi ko ci jàkka ja wa daxalati mu dugg fil bayti ci néeba xëbbat upp na alayhi ci moom raihatun xet
karihatun gudi guñu sib moy xet gu naqari fi dooti ci neeba fadaa temu wo ba'dal muridina len ci talibé yi waxal temu wax lahum ñen len hadal baytu bi len nek daxalat fu duguna ko najasatun sobe bax di ci sama gannaaw fa axado ñu jël al masabih lamp ya wa nadaru te ñu xol fi nawahil bayti ci walli neeba wala ñu rawte gisunu shay'an dara wa akhbaruhu te ñu xibaar ko bi dalika ci lolé fa qala lahum man qatahat dogut batay day dogut hanni walisma tilka ra'ihatu goge xet fa akhraju ñu genné matahal bayti bagage ni ba kullahu leppam yeri nek ba kullahu leppam wa nadaru te ñu xol aydan batay wala ñu rawte gisunu shay'an dara wala yabxati desut shay'un dara fil bayti ci neeba min al matahi ci xeetu yére fara ajis wahidun kenn minhum ci ñoom al fiddata xaalis ba wa qaalu te ñu wax la hoo ñeel ko haadal baytu bi la néeg lam yakun nekkatut fii ci moom illa shay'un dara min al fiddati ci xaalis wajadnaahu fekk nan ko xunaa fii fa qaala mu wax lahum ñeel leen dalika loolee huwa moom allazi mooy la nga xam ne shamimtu foon naa mooy xeeñoo naa raihatahu xetam nga man adxala ana kan moo dugal hadihi najasatu ci li sobe fi bayt naa sunu nee bi laa ata yàlla bu dikkeeti bi ci moom allahu yàlla axrijuha génne leen ko ani walisma lim ne woon sëñ bi wurus sa xaalis ak lépp àdduna da ko jàppe woon medd jàppe ko sobe da ci andi ab nettali bu yéeme mu ne dégg naa ne sëñ bi mas naa jullee ci jàkka ji genn guddi ba dellu si ndekete am na taalibe boo xam ne daa ñëwoon di ko jox ñetti téeméeri ogiya ci xaalis te fekk ko fi mu daal di koy teg ci neeba bi sëñ bi ñëwee nag ba dugg ci nee bi daal di wax ne xet gu naqaree damay xeeñ ne ne xetu medd mu daal di woo ñenn ci taalibe yi ne leen nee bii day sama gannaaw sobe dafay dugg ñu daal di jël ay làmp di seet di nit waaye gisuñu dara ñu ne ko nun day gisuñu dara mu ne leen ba tey day xet gu naqari gi may wax mi ngi may xeeñ dañut ñu daal di génne mboolem yére yi nga xam ne ñoo nekkoon ci nee ba yépp génn ci biti dara des fu lu may xaalis boobee nga xam ne moom la fa kooku dugaloon téegu ko ñu ne ko nee bi day génn nanu bagage yépp dara des fi lu may xaalis bee am na xaalis bu ñu fekk fee daal moom rek moo fi des ci nee bi lu loolu génne nan ko mu ne loolu moo nga doon xeeñ xaalis boobu mooy medd mi mooy sobe si nga xam ne nee moo ko doon xeeñ daal ne waaw ana ko dugal sobe ci sunu nee bi yàlla bu ko yàlla andeeti mu di fi andi sobe dal ay ca génne leen sobe soosu te mooy xaalis boobu yurwaa def na nettali ne anna aadama alayhi salaam wa ummana ak sunu ndey xawaa lamma ahbatahuma ba mu leen wàccee allahu yàlla ilal ardi jëm ci suuf si wa wajadaa te ñu fekk te ñu daj riixat dunya xetuk àdduna wa faqadaa te ñu ñàkk riixal jannati xetuk àjjana xushiya muuréef na alayhima ci ñoom ñaar ñu ne xushiya alayhima mooy xam nañu rek dañ leen xamal arbaxina ñeen fukk sabaaxan ci ay suba min nat nit dunya ngir xesawuk àdduna maanaam naqari xetuk àdduna mu ne nett nañ ne sunu maam aadama ak awa ba ñu bàyyi ko àjjana yàlla andi leen àdduna ni xetuk àjjana neexe ak ni xetuk àdduna naqaree daa tax naka leen xetuk àdduna xeeñ rek ñu daldi xëm
xam nañu diir bu toll ne ñeen fukki fan mbaa ni mu ko waxee ñeen fukki suba ngir rek xet gu naqarik àdduna gi nga xam ne moo leen xeeñ tax leen a xam diir bu yàgge noonu tanaa'ul xulamaa yi tagguk way xam ña ashanaqitati ñu bokk ci waa Shinqiit alayhi ci moom sëriñ bi day bëgg a wax yenn ci borom xam-xam yi bokk ci Shinqiit te tagg sëriñ bi wax ak mbaaxam ak fa ko yàlla teg wala maa qadima ba dikkee haada cheikhu bi ne sëriñ raxaahu yàlla na ko dollee sàmm allahu yàlla xala ardil bayaadini ci suufus ñu weex ñi muy naari gànnaar yi xuddoo maxoo dikkam nga al axira ga aji mujj al axira istabshara bég na bi ci moom ahlu tilkal ardi ñañ soosee suuf kullan képp ci ñoom waxan na oohu te ñu ndokkeel ko bi xuddoo mi ca dikkam nga alayhim ci ñoom wa madaxat fu te tagg ko al asiyaaxu sëriñ sa wala ulamaaw ak way xam ne allësina ña nga xam ne lam yam daxoo mosuñoo tagg ahadan kenn qablahoo ci ak jëkkam wa atawhu te ñu dikkal ko wa atawhu min baidin bàyyi ko fu sori xalaa annahum ànd ak naka ñoom lam yataawadoo mosuñoo tàmm mosuñoo baaxoo illaa maji annaas yi ndare dikkub nit ña ilayhim jëm ci ñoom wa maddaxaha ak taggug nit ña lahum ñeel leen mu ne bisañ bi ñëwee gànnaar ñëwam bu mujj bi mooy bu ko fi tubaab yi indee bokkut ak ba mu fa njëkkee dem di wër ku ko yeesalal wër du xaadir woowule dem bu mujj bi nga xam ne moo siiw lool nga xam ne bu dee ci zahir tubaab yi ñoo ko fa yóbbu ne ba mu fa ñëwee waa gànnaar dañoo bëgg ci moom lool seen xol sedd lool ci ñëw gum fa ñëw sëriñ saak borom xam-xam yi ñëw di ko siyaare si bàyyi ko te ñoom kat dañu daan ñëw di leen siyaare waaye ñoom daawuñu dem di siyaare kenn waaye nag suñ bi ñëw rek ñoom sëriñ saak borom xam-xam ya ñëw di ko siyaare si di ko tagg itam te ñoom mosuñoo tagg kenn min daalika bokk na ci loolee maa la nga xam ne arsala yónnee na bi ci moom ilayhi jëm ci sëriñ bi acheikhu sëriñ ba saadu abihi bnu cheikhi muhammad al fadil bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyihi alkarim wa alihi wa sahbihi wa sallama askat taslim ahmadu maa ngi sant rabbana suñu boroom allazi bi nga xam ne nadama nos na chamla diini mbooloom diine bi ayaami iqbaalikum ci fani seenug dëgmal si baxda tashtiitihi ci gannaaw ak tasaareem bi ayaami idbaarikum ci fani seenug dem seenug wan gannaaw wa nashara te mu wesaare bi nashri qudoomikum ci xetuk seenug ñibbisi al afraaxa mbég ya wa kashafa te mu wuññ bin kishaafil xaybi ci muriku kumpa an wujuhikum walis seeni kanam al atraha tiisiyaak naqar ya wastaxrajate mu génne yaaquutatakum seen wurusu yaaquut min xawril bixaari bu bàyyi ko ci xóot-xóotu géej ya al xiwaami ya di way rëy géej rëy ya wa xulliya te takkaayaleef bi xaa ci wurusu yaaquut woowu jiidul maxaahidi loosu dal ya wal islaam ak lislaam wa usalli te maa ngi julli xalaa nabiyin ci ab yonante fa taqabab tàyyi na rattaqal akwaani tay tayu bindee fi wata salsala te col-coli te càllalawu nuuruhoo leeram nga fil ummati ci xeet wi ila axiri samaani ba mujjug jamono mu ne bokk na ci waa gànnaar ñi tagg sëriñ bi kilifa gu réy gi nga xam ne mooy cheikh saadu abi bi sëñ ñibbisee dafa daal di gaaw ndokkeel ko ci li nga xam ne moom lañ tàmbalee jàng
fa bind bismillahir rahmanir rahim tek julli ci yonent bi daldi ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne bam la fi jëlee ngay dem daa mel ne diine dafa salfaañoo te bi mu la delloosee nag mel ne diine dafa daldi jag defaru léppam baax mel ne moom diine mësta sikk baa ngi koy sant it moom yàlla mi nga xam ne moom la fi jëlee xol yi dañoo maase woon ci naqari mooy xol yi am njàqare ak tiis bi mu la delloosee nga ñibbisi nag xol yi daldi bëgg fees ak mbégte maa ngi sant yàlla mi nga xam ne it moo la tollul ni nga toll nga mel ne wurusu yaa xoodu ñàkk moroom génne ca géej yooyu nga demoon yàlla fab nag wurusu yaa xoodu woowu def ko muy takkaayal lislaam def ko muy takkaayal barabi lislaam yi maa ngi sant yàlla moomu di julli ci yonent bi nga xam ne moo gën mboolem mbindeef yi leeramit moo sar ci xeetam wi te moo yëy di sar ba fa àdduna yam wa baadu gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi fa min muhibbikum tukkee na ci seen aji sopp assaafil yu daal di koy aji sellu cofeel wa in tabaaxadat ak doonte sori woon na min naa ci nun ak aji saadu yaram ya maa annahu ànd ak naka moom xayru xaanihin du aju doylu anil wasli walis jokk ga al musarrihi kay aji wéral bismihi ci turam fit taabaxi ca kaase ba al musarrihi bismihi fit taabaxi xëy na mu jublu ci bind gam bind aw turam ca mujjub bataaxel ba nga xam ne waxul fii turam waaye dafa doyloo bind gam bind nag turam ci suuf bataaxel ba fa bataaxel ba yem illa sayidi jëm ci sang ba alxumaami badi ku màgg màgg almulqi ka aji sànni azimaama nos ba illillahi jëme ci yàlla man ka nga xam ne naa la amee na ba istibaari ca muñ ga maqaamal abraari maqaama booy baax ña su martaqaa toog mu yéeg ila taslimi jëm ci womatu jëm ci yàlla jébbal léppam yàlla war ridwaani ak ngërëm fa daxalate mu tàbbi fi zumratil muqarrabina ci mbooloom ñañu jagañal ahlil xirfaa ñër ñun xam yàlla asalu maa ngi ñaan allah yàlla subhanahu alxusna àjjana wa siyaadatan ak ndolleen wa an yu amminahu ak mu wóolul ko min xawaa'iril xuruuri ci njuumay waru al mu'tadati yadiñu baaxoo xawaa'il wala ñu firee way yonge mais ñu firi ay afaat ay gàkk ani maa ngi jublu dal futuhaati boroom ubbee yàlla ya wal mawaahibi ak may ya man ka nga xam ne taara naaw na siituhoo darajaam fil mashaariq ca penku ya wal magharibi ak sowu ya a cheikhate mooy sëriñ ba ahmad bamba al waliya kay waliyu al kaamila bay aji mat as saadiqa bay aji dëggu fii ci moom xawlul xaayili waxi aji wax ja woon ne xalafa waat na azamaanu jamono ne la yati yann faawu mu dikkee mooy faawu mu andi bi mislihi ci am kemam xanisat teeñu na mooy tebbiku na yow miinu ko sa ngiñ yaa zamaanu yow jamono yaa zamaanu fa kaffir kon na nga kafaara nga xoolaat asalullaha subhanahu alxusna wa siyaada xëy na mu doonoon asalu lahullaha subhanahu alxusna wa siyaada bu dee neew mel moom day mel ne moom mi wax boppam lay ñaanal yàlla may ko alxusna wa ziyaada la ci topp nag moom li mu ñaanal sëriñ bi la
mu ne lii daa bàyyikoo ci ab soppe boo xam ne ak cofeelam dafa dëgg lool te sell jëm ci ka mu sopp te seen diggante lu mu sore sore rek dogal ba waaye bu sañoon bu ñu soree sësaloo rek rek moo koy doy diggante kese doyu ko ci digganteem ak sang bi mu ne kon maa ngi nuyu sang bi nga xam ne dafa fab léppam jëme ci yàlla yàlla jaral ko lu ne ba àgg ci ngërëmul yàlla yàlla boole ko ci ñamu gën a fonk ñamu gën a taamu maa ngi ñaanal saa bopp te di ko ñaanal àjjanaak ndolleen te mooy àjjanaak gis yàlla jëmum ju tedd ja te di ko ñaanal moom sëriñ bi yàlla musal ko aar ko moom mi nga xam ne yàllaa ko def dara jaam àgg fu ne ci penkook soowu yàlla may ko xeeti ubbee ak xeeti may yoo xam ne ku ne teg na ca bët te bayit yi nga xam ne am na ku ko waxoon ci moom rek la ko waroon wax kooku dana woon